dindi condamnation bi parce que boobu loi d'amnistie bi ñëwul. pour far ñu yàlla dindi si condamnation bi far yàlla fa la loi d'amnistie bi ñëw. effacer tout ce qui est fait politique léegi nag Daouda Mine looloo expliqué nii. loolu moo waral Sonko ay affaire de éligible na ou pas pour moom Sonko éligible. waaw d'accord léegi taxawal léegi lan moo tax kon léegi kon day ñëw ci li nga ni li tax mu dugal li nga xam ni mooy fait nouveau bi lu tax mu indi ko. setal deram. foofu doxul na commencé ci commencement. ñu xam ne day setal deram. loi d'amnistie bu fekkee couvrir na li nga xam ni mooy l'affaire Prodac. donc droit des tiers couvrir. 200 000 yi da ko war a fay kon xanaa looloo tax mu dugal rabat dara day bañ a fay ba pare def délit teg ci. jël li nga xam ni mooy alalam may ko ay doomam tey dund. n'est-ce pas loolu doon beneen délit mais bref loolu yëpp li muy wane rek mooy régime Pastef régime faussaire la régime tappale la. c'est très clair dañuy tappale dañuy fo respecté wuñu askan wi dañuy jouer avec la justice c'est ça la réalité Sonko mënul taxaw buñ ko àttee justice jox ko dëgg mu tàpp ci applaudir à travers Sabassi Faye bu ko justice joxul dëgg mu taxaw saaga leen ne c'est des corrompus c'est ça noonu lay jouer surtout la cour suprême ak le conseil constitutionnel xam nga les magistrats loolu lay jouer ak ñoom man fi may waxee dëgg-dëgg mooy il faut que ñoom ñu respecter seen bopp te cohérent maanaam bu fekkee dañ bëgg réew mi dox dafa am fu ñu war a jaar fi ñu war a jaar mooy étape par étape justice bi réforme yi muy xaar nañ ko def buñ jugee ci réforme yooyu les gens dinañ xam ñii ils sont animés de bonne foi mais ils sont pas animés de bonne foi dañuy jaxase tëgg wëndeel teg comment ça jaxase tëgg wëndeel teg xam nga tey ñu ngi naan ñu ay bu gaa yi taxawee naan voilà Sonko def na lim mën Diomaye moo bloqué affaire yi c'est pas vrai mais Sonko dafa am plein pouvoir fii la taxaw tëjlu na fi ay nit ci une personne exerçant ñu yóbbu leen instruction n'est-ce pas gis nañ ko n'est-ce pas président bi nga xam nee nañ moom mooy bañ président jël décret nga bañ yow au contraire kay le premier ministre mooy bañ mais président bañoo xam nga li ma la mais liñ bëgg wax rek en gros mooy dañ bëgg diaboliser tey régime u Diomaye wax ni moom mooy moo indi barrage ci liñ bëgg def réforme yi ñu bëgg def te dara du ci dëgg ñoom wane nañ seen limite régime u Diomaye pour man day jël responsabilité am ci benn waa joo xam téewul làmmiñam toog na fii yéen ñi naan ay nangam sàngam mais Sonko li mu def ñëw taxaw daan ne dañuy falsifier ay chiffres ba dugal ñu ci game bi mu ñu dugal nii bañ naan moo tax ñuy dem UEMOA di leb bàyyi fi FMI mais fi ñuy leb UEMOA moo gën a metti ci Sénégalais yi yow di nga gis li lay noppal dem di lu diis comment ça kay leer na. mais tamit Fallou quoi qu'on puisse dire FMI tamit ak lu ci mel ni ay banque mondiale ñoom seen buñ la labelee tamit d'une part mën nañu dañuy am mainmise ci affaire yi. mainmise ban mainmise lañ mës a am ci ñun. parce que dañoo expliquer comme quoi que ni des fois yenn yi ñoom ñoo lay wax ne la. lii ak lii fii nga koy dugal. jox ma benn exemple jox ma benn exemple. non moom mënuma la jox benn exemple. non da ngay def ndànk xam nga dañ naan la. xam nga dañ naan des fois li ñuy sous-entendre mooy FMI da lay lebal ne la li mu la lebal fii nga koy def. mais loolu pour man c'est faux. pourtant da lay conditionné de. condition bi xam nga ci lan la. yow miy leb. xëy na yaay leb joxe procédure ne lii moo tax may leb fii laa koy def. yaay defar non defal ndànk. léegi nag loolu noonu d'une part mënuñu ko wax parce que su fekkee ne da nga ñëw leb ci benn côté boo xam da ngay ñëw on condition ni man ci lii laa koy def ñu accompagner la bu dee yeneen yi dafa mel ni comme si duñ ci sawar et tout. yeneen yi mooy comme ban parce que tey xam nga ñoom ñi nga xam ne si les économistes. man je suis pas un économiste. voilà mais ñoom ñoo expliquer loolu nii boo ñëwee di leb ci FMI ak yu mel noonu dafay mel ni comme si dañ lay conditionner parce que su fekkee da nga andi li nga xam ne si ni moom nga teg sa plan ni man bu ma lebee si lii laa koy dugal ñoom dafa am genre accompagnement bu la ciy accompagne est-ce que loolu tamit d'une part mënuñu jàppee ni condition la. waaw léegi condition yow da ngay boo demee di leb ci banque duñ la tegal condition. ci paiement bi ci durée beeg yëpp. dinañ la tegal sax condition ci garantie bi. c'est que gars yi nañ bàyyi seen populisme bi. tey marché UEMOA bii ñu leb. dañ leen tegal ay conditions yi mooy lan. délai bi daa gën a réduite ba pare pourcentage bi gën a yokk. mais délai bi loolu xam nga ba tey délai yi ak délai bu FMI du benn te suñu nee condition FMI condition yi mu lay conditionné du cadre délai bi te déjà les économies même les économistes le disent day naan nga leb si marché UEMOA bi si ngay gën a libre pour doxal yow li ngay doxal que nga leb si les institutions de Bretton Woods. marché UEMOA bi la Macky daaw ca leb. wala bu ci lebee ñaari yoon la mooy eurobond boobu ñu doon wax. yaa ngi dégg
te loolu circonstance la FMI da daan leb te li mu fi def ñii defaguñ ko fi te gëwma nit nañ ko fi def nañ bàyyi caaxaan àddina bi yëpp dañuy leb te ci les institutions de Bretton Woods la ñuy leb wala ñuy dem ci les fonds souverains fa la ñuy lebee jee yaa ngi comprendre c'est que man pour man loolu débat bi sax maanaam dañuy tardeel ci ay détails parce que boo xoolee tey mais 300 milliards d'intérêt nga jógee ci 300 milliards d'intérêt soo koy fayaat say 1779 milliards te bu dee FMI foofu yëpp doo fa àgg mais ban moo war a gën ci yow mais nan la ay dañ lay conditionné dañ naan la ay da ngay dijji subvention yeeg nangam sangam dafa taxoon Macky Sall jële fi subvention yi est-ce que génne woon nañ fi subvention yi ñoom ñii ñoo naroon dem ci loolu te Pastef naa la yëgal lenn taxaw nañ fii bëggoon FMI ñëw gouvernement Sénégal ak Ousmane Sonko yëpp actuellement sax lancé waat nañ les négociations avec exactement voilà kii Sonko taxaw na fii Grand Théâtre la xawma Sicap daan ne waaw depuis xawma ñaata weer ñu ngi demal suñu bopp te FMI ñëwul wax fa wax yërmande yoo xam ni comme quoi que ni FMI war ngeen a ñëw parce que ñu ngi sonn mais ñoom ñu ngi doon lamantewu pour FMI ñëw FMI moo téye ci yoon parce que dafa ne leen il faut ngeen leeral li ngeen di wax fan ngeen ko teg dañoo def ay déclaration yoo xam ñoo ñu dugal foofu mais bref li ma bëgg a wax rek mooy populisme baaxul ñoom li ñu dugg nii yëpp populisme moo ñu ci dugal di wax ay fait yoo xam ni wala di créer ay situation yoo xam ni buñ demee ba ci biir dañuy gis ni lii tàkk-tàkkal bopp la du dëgg amul d'accord c'est une réalité régime u Pastef régime boo xam ne la ba bañ fiy jógee lii benn boroom xam-xam doon wax rek dinañ ñu ray ak wax ju bari te duñ ñu apporter dara d'accord te loolu Pastef altéré la c'est une réalité non c'est une réalité dañuy ray ak wax ju bari te duñ ñu apporter dara en tout cas 2025 bi moo dëgg fa yàlla situation politique bi jaxoon na mais surtout judiciaire bi et rectification le 4 janvier la ñu condamné woon Ousmane Sonko mars la ñu voté loi d'amnistie bi si diggante boobu la defoon rabat d'arrêt bi c'est que rabat d'arrêt bi avant loi d'amnistie bi la woon avant loi d'amnistie bi la woon xëy na léegi na loi d'amnistie ba mu ñëwee si la effacé mais en juillet 2025 lañ ñëwoon confirmer li nga xamante ne ni moom moo di le cour suprême ñëwoon confirmer condamnation bi bu ko rabat d'arrêt def mooy en juillet 2025 donc léegi comme ni ma ko waxee 2025 bi dafa riche en actualité mais aussi 2025 bi le gouvernement de Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis nañu ñuy dem vers les investisseurs demoon nañu fi Chine Turquie Arabie Saoudite Émirats Arabes Unis bi en général pour am li nga xamante ne nii moo di des accords d'investissement fii si réew mi mais loolu aussi est-ce que nekkul des pas en avant pour vraiment sukkaliwaat l'économie du Sénégal démb bi ñuy woote wuñu assemblée nationale lan la leen député yi wax surtout Aïssata Sall dégg naa ko mun leen dañ yaakaaroon ne bu ngeen ñu woowee da ngeen ñuy présenter loi de finances rectificative nañu li Sonko jëli woon Abu Dhabi mu ngi nii li mu jëli woon Chine mu ngi nii mooy li ma lay wax effet d'annonce c'est que ñoom dañu aay ci manipuler seen bopp parce que dañuy nax seen bopp quoi yaakaar ni sénégalais yi la ñuy nax am na ñu ci ànd ak ñoom mooy les moutons comme ni ñu leen tuddee ñoom ñu dem ba tuddee ko seen bopp mais Ousmane dem na fi Chine lu mu fi indi li nga indi dañ ko war a dugal ci loi de finances rectificative bi wala moom dafa bëgg dundeek ñun ci léppam caché ci lépp caché la ñu bëgg a dundal quoi jógee Abu Dhabi la mu fa signé woon ba pare daal ne am nañ ay accord de principe mais nañ xaar ñu mettre ko en œuvre mooy li ma lay wax du concret liñ demoon outil bi muy mujj fii nga xam ne mooy Turquie sax loolu moo gën a ñaaw li mu fa jëli woon yow yaa ngi bañ FMI dem Turquie di yalwaan daan ne damay demander avec insistance pour ngeen dimbali ñu jàppale mais loolu yalwaan la loolu la doon reproché Macky c'est que da ngeen di delluwaat ci Ousmane ñoom avant ñu ñëw au pouvoir li ñu doon prôné dañ doon wax naan Macky Sall day wër di lambar di leb jënd avion di wër ci àddina bi di lambar mais Macky li mu doon lambar bi indil na ko Sénégal parce que gis nañ ay infrastructure ñu nekkoon bitim réew yàgg fa biñ ñëwee Sénégal gis nañ ni dañ transformé réew mi man gis naa si tout récemment sax koo xam bi mu agsee moom dafa ni moom dafa xeex Macky 12 ans yëpp mais ndekete waa ji nii la ma ko waxee ne ma waa ji ndeke gaynde la kii dafa transformé réew mi mais quand même tey jii su wanee Chine xam nga ñoom annoncé woon nañ 4 accords yoo xamante ne signé nañu ko côté transport côté comment dire énergie ainsi de suite léegi pour jàppale leen seen vision Sénégal 2050 bi mais est-ce que xam nga ne aussi accord tey yi ñuy signé
du immédiatement lay actif parce que les accords dafa am processus administratif ak processus technique tey jii ces processus là tant que réglé wuñu ko rek duñu mettre en œuvre li nga xamante ne mais mooy les accords ce sont des promesses yoo xamante ne nii investisseurs yi dañu koy jox tegal accord yi li ñu signé contrat yi ñu signé nañ dem ci lu factuel waaw ñun ñëpp xam nañ ne accord processus la ñëpp xam nañ ko waaw Macky mooy Sall promesse yi donc soo leen nee ani accord yi aussi ñaata milliards la ça wax peut na durer indaale des années. bi muy ñëw Chine fan la ko dugal nañ dem ci xaalis bi bàyyi accord yi lépp du dëgg li muy wax yëpp du dëgg même accord bu mu fa signé daa fekkoon Macky jaar na fa ba pare Mercedes bi accord la boo xam Macky la woon mais ñoom tam bu ñu eggalee loolu avantage parce que Très bien. état continuité la léegi nag pourquoi toujours ñu bëgg da ngay assumer l'actif ak passif waaye mais Da nga koy état moo assumer. demee noonu parce que da continuité nga koy la assumer déjà bu Mais- fekkee ne da nga ñëw andi loo xam si ni c'est bien la nga dem keneen wuutu la mais kooku day ñëw bu gisee ni lii c'est intéressant pour le pays mais da koy topp waa léegi defal ndànk Ouais. dama ni bi muy jugee Chine dafa annoncé benn somme d'argent Oui. buñ ko may ñaata milliards la waxoon gis ngeen ko ci loi de finances rectificative wala dañ ko denc ci ay coffre-fort gars yi buñ daaj kon bu manifestation amee bu gars yi nañ daaj coffre-fort yi xaalis baax est-ce que non bu mais ñaanaan manifestation loolu la waxoon bi bu ngeen amee manifestation dem leen seen kër yi fa lañ denc xaalis xam naa 1000 milliards yi mu doon wax ak dette cachée beeg yooyu xëy na fa lañ ko def n'est-ce pas am na nag lu positif loo xam ni dégg naa ko kii wax ko te loolu la ñuy xaara xam nga Ousmane dafa amoo annoncé woon ci dette cachée bi ne Abdoulaye Daouda Diallo Macky Sall ak Amadou Ba dégg naa Maïmouna Ndour Faye ne ñooñ ñu ngi leen di auditionné mais na fa dara génn bu fa dara génnee dañuy ñëwaat ne Ousmane baal ñu ñoo la tooñ li nga doon wax dëgg la bu fa dara génnee mu leer ni dañoo dette cachée bi mu doon wax gars yi dañoo détourné xaalis bi lekk barki yàlla fii laay toog ne ko jéggal d'accord man maa juumoon mais du dëgg amul ah déet mën na ko wax du dëgg kay Voilà. parce que audition la kaay ma wax la ñu Waaw. tax du dëgg dama lay wax lu tax du dëgg lu tax du dëgg ku tàmm wax lu dul dëgg lu mu la waxati dootul dëgg mu ngi mel ni dof ba daje woon ci accident ba rek muy ay politiciens ñoom ñëpp la jàpp suul ñu ne ko lu tax mu ne ay politiciens rek mais lan la la Ousmane Sonko wax loo xam si ni yow da nga jàpp ni du dëgg moo ma jaaxal dafa ni 1000 milliards yi ci benn compte benn nit rek président assemblée nationale dëggal ko mu ne François Mancabou régime Macky Sall ñoo ko rey dañ ko assassiné jam ko paaka maas ko courant torturé ko du dëgg yaa ngi dégg mu ne ab Adji Sarr dafa am fële nu mu tudd Ndeye Khady Ndiaye liyam boobu Sweet Beauté dañoo am agrément buy faj du dëgg mu njëkk bind gisuma ko nag boobu mais ñi ko wax ñëpp doy nañ ma mu njëkk bind ne musu faa dem waxoon na ko jeex na man loolu gisuma ko woon parce que boobu maa ngi dama endoctriné woon comme booy passé fi rek daaw ma suivre yooyu quoi man loolu intéressé wu ma woon comprendre nga moo tax booy yi ma naan leen bu leen juum na leen lépp intéressé ci ngeen di mën a def la part des choses ci ngeen di gis manipulation mais lu jëm ci audition bi moom nañu xaaragum rek non non parce que non comme mi ngi non nekk si foofu xoolal audition. foofu du ñu xaar du dëgg li naa la wax li tax du dëgg tax? li tax du dëgg mooy ay ministre am ñoo ko weddi Comment ñoo ni ça? bu kenn waxati sax ci det kese bi nañ ko D'accord. bàyyi ay ministre ma ko wax beneen bi ci topp bi mu koy wax ci kaw podium bi le ministre de la justice bi fi nekkoon Ousmane Diagne dafa ni ko dinañ respecter les présomptions d'innocence